gars yi defe naa ni barab bii dootuñu ko présenté gars yi ki tëdd fii ma waxaat leen ko kii mooy Cheikh Seydil Hadji Malick gars yi keroog ba suñ borom ne subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil harami ilal masjidil haqsa ñëpp d'accord nañ ni rasulullahi bëtt na bastata ak bayrootata bët arasa kursi yu jàkkaarloog yàlla ci ay bëtu boppam bi ay nay rax waaye gars yi ba ñu bëggee xam lu xew keroog ca voyage bu yonent ba mu yëg kaw asamaan gars yi góor gii di Cheikh Seydil Hadji Malick moo ñu ko wax gars yi keroog ba rasulullahi wootee ñëpp d'accord nañ ni que c'est officiel rasulullahi woote na waaye Maodo nee na xam naa dëgg kañ la officiel ñu ne ko Maodo kañ la officiel mu ne wa innahum xarajoo min ba'di kawni mi zujulam wa kaana siyaamu diini sa barami nee na rasulullahi nekk na Makka pendant ñetti at di woote amul lu dul 39 taalibe waaye keroog baa ñu matee 40 ñu ne waaw si mu ne keroog jumu diine ga tàkk na te fayatu ñu ne Cheikh Seydil Hadji Malick xanaa kon yaa xam lépp yonent bi mu ne xam naa ko sax ba xam lan la rasulullahi mujjee wax bu muy gën a àdduna ñu ne ko Maodo lan la rasulullahi mujjee wax mu ne dafa ni inna salata wa mamlookan la axiru ma aw sa bihil Mustafa fi alatil dalami nee na dégg naa ko ci sukuraat gi rasulillahi naan dee leen julli fonku leen julli respecté leen julli leen comme ni ngeen ma gis may jullee te ku ngeen ëpp doole maytu leen ko maytu leen bindaan yi ci kër yi ne jalaala rabbi rafiq woo naa màggug buur yàlla daal di génn àdduna gars yi kii mooy Cheikh Seydil Hadji Malick gars yi kii moo ñu xamal kuy yonent bi